diggante bi ndog-ndog yu bari dafa dal ci quartier bi am fi ay décès am fi ay xew-xew yu bari yu fi ay xew-xew ay tiis yoo xam ne dafa dal suñu kaw moo tax ñun ak suñu staff bi ñuy waxtaanee ñu décider lii amaana xaju fi amaana mënoon nañ ko defee sibiti waaye fii moo gën a dal parce que ñu ngi jaale suñu yaay bi nga xam ne dafa jóge bërki démb muy maire Ami Silla di jaale Ndeye Fatou Diol bi nga xam ne bërki démb rek la fi bàyyeekoo xew-xew yooyu nag dal suñu kaw moo tax mënuñu woon yaatal lii ci quartier bi fii rek lañ ko mën a defee waaye mënuñu ko woon génnee si biti moo tax ñu def préférence ñëw indi ko fii wax presse bi ñun nag mënuñu dem sans presse ñun sportif yi mënuñu dem sans presse yéen it mënoo leen dem sans ñun moo tax collaboration boobu dafa war a nice ñu def ko ci sur le plan professionnel ñu bañ fi yàgg question yi nekk ay question yu ñu limité parce que nag quoi qu'on dise rek mooy jour J moins 3 ou moins 4 dañuy bari ay activités yu ñuy def lii dafa mënu woon ñàkk parce que tey sponsor bi nga xam ne tey ak avec le promoteur muy Alburax ak sponsor bi nga xam ne tey Cobra di boisson boo xam ne wax dëgg yàlla moo ñu jàppale moo tax tey may ñu doole fas yéene jàppale suñu ay supporters parce que Cobra tey suñu papa suñu wóllëre moo ko jëlee Makkatal Mukarrama indil ñu ko fii ci Sénégal muy As Ndaw muy Ndoukoumane groupe di koo xam ne wax dëgg yàlla yàgg nañoo jàppale man mii yàgg na dugal sama loxom ci suma ay combat te lii xewul kon bu ñëwee tey en toute sincérité pour dugal loxom ci làmb ji fas yéene jàppale sama ay supporters fas yéene jël ay moyens développé ko pour fexe sama ay supporters kenn du ñu ëpp doole stade moo waral tey blouson bi ma sol ko war na ni tey Cobra boisson énergétique la boo xam ne tey en toute sincérité dugg na fii ci dëkk bi mu jëlee ko Makka pour dëggalee ko Sénégalais di leen wax ni rek ni képp koo xam ne da nga fi teew dama naan Gris Bordeaux amul ay supporters man gëwuma ay supporters Gris Bordeaux ay frère lam te lamb ji ñu jëm incha allah dimanche damay ñaan ci kàttanu yàlla baaxu Seydina Muhammad ngeen dalal ci seen xel ngeen demee ci fair play dama na point de presse open de presse am na loo xam ne dafa war am slogan parce que ñun ay leader lañ te yàgg nañ ci làmb ji parce que tey lii tey dafa ñuy permettre tey à chaque fois dañuy gis open presse boo xam ne tey dafay tas mbir mi dégénéré am ay malfaiteurs yu ciy laxasu bu mbir mi tasee ñuy def naka sudul noonu ñu koy déplorer mu naqaruñu lool parce que ay innocent ñoo ciy am ay problème parce que tey lii tey initiative bi bokk na li def tax tey quoi qu'on dise mooy open presse point de presse bi mu xewee yàggul ci làmb ji mais léegi dem na ba benn instant nekk benn phénomène boo xam ne tey ñi ciy ñëw am na ci ñoo xam ne mauvaise intention moo leen tax a ñëw am na ñoo xam ne ñëwuñu pour open presse bi mais bu mbir mi tasee dañuy def naka sudul noonu loolu nag c'est à déplorer te rafetluwuñ ko parce que làmb bu ñu bëggee mu am benn niveau bu mu toll il faut que ñu defaraat suñuy toogaay làmb avant tout sport la te sport la te ñoo ko moom te dañ ko war a taaral dañ ko war a defar dañ ko war a rafetal di wax ni Gris Bordeaux amul ay supporters il a que des frères làmb ji ngeen ma bëgg ngeen dalal seen xel dem ci ak fair play parce que mbër bu nekkee da nga koy supporter jéego yi muy dox nga war a doxee mooy ku xam ni Gris Bordeaux làmb bu ci dem loo clean la ci demee fair play la ciy demee yàkkamtiwul lu dul bu arbitre sifflé ba dox diggante ak adversaire am ci lay lijjanti adversaire am kon nag loolu nag dama bëgg képp koo xam ne yaa ngi may supporter nga nekk suma frère nekk suma rakk nekk suma xarit dimanche incha allah na nga sañsa bar nice clean parce que supporter Gris Bordeaux ay boy yu clean lañ ay boy yu bëgg seen bopp lañu loolu nag dama bëgg ngeen incarné ko bu dimanche ngeen solu ba nice solu ba rafet laa bëgg ku nekk li nga gën a nice li gën a nice sa yére nga sol ko bés bi boo leen ko bëggee benn
maa leen ko gën a bëgg fukk. boo leen ko bëggee benn maa leen ko gën a bëgg fukk. kon dama bëgg ngeen dem ci ak dal dem ci ak fair play sañ sa ba nice heure stade jot pieds yi taxaw fii kaar yi taxaw fii ñu dem stade ci clean li ngeen bëgg laay def ci kàttanu yàlla baaxu Seydina Muhammad ndam ngeen bëgg te ndam yàllaa koy joxe ak bravoure ak liggéey te incha allahu rabbi ndam ni dañ naan coppet indi ko balaa ñuy xuusal balaa ñuy sori ñu ngi remercier équipe de Fass commençant par notre président Abbas Ndoye et l'ensemble de l'encadrement Amadou Kadi Diop Moustapha Gueye Ibrahima Mbaye ak suñu rakk yi nga xam ne tey depuis combat bi mu taxawee ba léegi ñu ngi daj ay coono di ma wan nit ñi bés bi ñoo la ko gën a bëgg mooy suma rakk yi ma toogal Serigne Ndiaye maa ngi koy ñaanal yàlla combat bi mu taxawee ba léegi wan na ma ni grand maa la gën a bëgg combat bi fuuf bu dëgg bëccëg suba ngoon ñi ngi ak man di ma galvaniser di nekk sama kër di ma ëppale général du ko jaajëfal di nuyu Lac Rose di nuyu Gris 2 di nuyu sama ñaari seexu yàlla yi nga xam ne fu ma nekk ñu ngi fa di nuyu encadrement wu équipe maanaam supporteur yi Gris Bordeaux yëpp ñi nga xam ne tey waa Idi moo nekk ci bopp bi tofteel ak ñu ngi àndal yëpp ñoom Boy Prince ak ñoom ñëpp maa leen di jaajëfal ci solidarité bi ñu àndal di am mbégte lool di ñaanal ñëpp di wax ni rek ni journaliste yi suñu mbokk journaliste yi question yi waaw question yi pas plus que 5 questions pour rek ñu bañ fi nekk di yàgg parce que nag li ñu war a wax yëpp wax nañ ko lii dafa mënul ñàkk maanaam lii dafa mënul ñàkk ñu bañ ko guddal pas plus que 5 questions après ñu dem nekk ci leneen waaw li ci ëpp importance mooy remerciement